képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. Allahu Muhammadun ila siwaaya bishaqaa'i dhahaba kullu la'iinin la araa man haba ila siwaaya bishaqaa'i dhahaba kullu la'iinin la araa man haba ila siwaaya bishaqaa'i dhahaba kullu la'iinin la araa man haba ila siwaaya bishaqaa'i dhahaba kullu la'iinin la araa man haba liwajhi man khalaqa umman wa abaa yaquduni maqtalahu bila ibaa liwajhi rabbi la ulaaqi qurabaa wa qablu minni al-la'iinu harabaa hudaa ilaahiya ghadan li madhhabaa wa li siwaaya man qalaani dha'abaa malakanii baaqin kafaanii sajabaa wa man qalaanii fil unaasi sajabaa hawa alladhii yuhibbunii man tajabak wa laa yufaariqu al-khiyaara nujabaa hawa alladhii yuhibbunii man tajabak wa laa yufaariqu al-khiyaara nujabaa ma'a alladhii kulliya abqaa ta'abaa qablu naxaani la akunu jox ndigal sëñ Ousmane Mbacke mii Muhammadun mu ñëw teew si fi mu ñëw fekk si fi taalibe yi ànd ak ay mbokkam nee na mu fekk fi sëñ Xaadim bu sëriñ Mbacke Soxna Lo di jàmbaar bu baax bu amuk taalibe kon nag bu sëriñ bi teewee nee na kàddoom du ci bari dañ koy dalal rek ne ko bismillah mbir yépp ngi ci loxo kon nag nee na ñi ngi sant mbokk yépp di ñaanal ñépp képp ku fi teew rek baa nga am moon yéene teew yal na yàlla faj aajo yi yépp ci barke sëriñ bi. mbokk yi gannaaw bu nu sant yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi islaam muy salaamu aleykum wa rahmatullah di tàmbali nuyoo bi ak siyaar bi nag saahibul fadila cheikh Muhammadul Muntaqa ayyadahu llahu wa nashara di ko jaarale ci jëwrinam di ko nekkal Daaru Xuddus di sëñ Ahmadou Mokhtar moom it di ñaan yàlla dëgëral ko te àggale yéeneem ci liggéeyub Xaadimu Rasuul di jéggalu bu baax kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati ci kanam suñu kilifa yi toog te matte ko lool nag fa tabarakallah ñu ko mbokk ma waxee léegi di ko tàmbalee ci almujahid Serigne Ousmane Mbacke Gaynde Fatma jiite délégation bi nga xam ne moo jóge Touba ànd ak Serigne Abdoul Ahad Mbacke ibnu Serigne Ali Mbacke ànd ak itam ab délégation bu mag te Serigne Cheikh Lo di sët ci Serigne Dame Abdourahmane Lo bokk ci délégation boobu Serigne Ousmane Lo ànd ci délégation boobu naka noonu Serigne Dame Loum ànd ci délégation boobu Serigne Ibrahima Dieng ànd ci délégation boobu Serigne Gaye Daaru Nahim ànd ci délégation boobu Serigne Cheikh Ndiaye Mor ànd ci délégation boobu Serigne Malick Diop ànd ci délégation boobu
Serigne Ousmane Dieng ànd ci délégation boobu Serigne Mori Gueye ànd ci délégation boobu Serigne Sawru Mbaye ànd ci délégation boobu Serigne Dame Gueye ànd ci délégation boobu Serigne Mouhamad Dem ànd ci délégation boobu waaye ànd ak jiite communication ci diwaanul Mouridina Mor Fall Mbaye ànd ak mboolem techniciens yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi ngir ñu saytu si bis bi biñ ñëwee nag mu fekk fi Serigne Jili Mbacke Madina moo ko dalal ak Serigne Khadim Mbacke Mouhamad ñuy ñaan yàlla dëgëral seeni taxawaay diwaanul Mouridina nag ñu bàyyi xel ne mooy daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem këri Cheikh Mouhamadul Moustapha yi kon tey dañu wax ne jotaay bi waa kër Cheikh Mouhamadul Moustapha yépp ñu ngi fi di dalee ci sëñ Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma ba ci Cheikh Mouhamad Fadel ibn Cheikh Mouhamadul Moustapha seeni njaboot ñu ngi ci jotaay bi ku ci teewul sa njaboot teewal na ci kon dañu wax alhamdulilahi rabbil alamina bëgguk Cheikh Mouhamadul Moustapha ma def naa rafet njort ci ne yàlla dogal na bis bi nag ab jullit lépp lu muy def war naa am cëslaay ci alquran mooy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu yàlla moo sant jullit yépp ñu ngoy ci buumu yàlla gi te bañ a teqalikoo yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne aljamaatu wa rahma wal furqata wal ashaba ay jullit saa bu ñu àndee nekk benn yërmande yàlla wàcc addis boobu nag Cheikh Mouhamadul Moustapha daa am nu ko firee woon daf na ay mbooloo saa bu ñu àndee luñ jim mu sotti saa bu ñu teqali ko luñ jim mu tëleen moo tax Cheikh Mouhamadul Moustapha sëñ Amadou Ndiaye dana ñëw ci waxtaan wi ngir leeral bëgg-bëggub Cheikh Mouhamadul Moustapha boobu am lu ci dolli kuwaat loo xam ni mooy dëgg-dëgg mbir mi mooy bisub Serigne Touba bii dëgmal mooy màggalug Isriina Muharram ñu bari di ko tudd ay tur yoo xam ni wuute na ak yam tudd ñenn ñi dañ te mbir boo ko moomee leen nit ñooña rek buñ ko moomee day mel ni ñeccat si bokkuñu ca mais bis bi bisub sëñ Touba la sëñ Touba moo ko digaloon Cheikh Mouhamadul Moustapha sëñ Touba li sëñ Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma waxoon ne ku ki ñaan muur sa bëti xol da nga xam ne bis bii mu ñibbisee Touba mooy bis bi gën ci ay bisam bis boobu yi nag bokk yi mu dëgmal te ñépp war a bàyyi xel am pas-pas ci fanaani loolu sëñ Ahmadou Ndiaye insha allah mi ngi ciy ñëw bis boobu nag bokk yi bi mu dëgmalee la ca sëñ Modou Sa dële ak na ko sëñ Touba sante woon ak na ko Cheikh Mouhamadou Moustapha bëgge woon Ahmadou Ndiaye insha allah dana ñëw ci loolu leeral leen ko ak njariñ yi nga xam ne dële na ko ci kon loolu sëñ Ahmadou tomb bu waxtaan wi daal mooy lan mooy dëgg-dëggi bis bii nu dëgmal ak lan la ci Cheikh Mouhamadul Moustapha santaane woon ak lan la ci dële woon ak lan la ko ci Serigne Touba digaloon kon loolu daal sëñ Ahmadou mooy ponk waxtaan bi buñ demee ba ci mujj nag bu soobee yàlla kii door a jël kàddu kon sëñ Ahmadou Maodo baa ngi noonu bisimillahi tam aouzu billahi min ashaytani rajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara noo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal wér ak fan wu gudd li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njortam barakat Cheikhil Xaddim di ziyaar bu baax jawriñam ji ko nekkal daarul Quddus di sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha ziyaar jawriñi kër gi di sëriñ Cheikh Mbacké Madina di ziyaare bokk yi ñu àndal nekk ci jataay bi ñuy kilifa ak jataay bi di njabootu kër gi tàmbale ci sëriñ Ousmane Mbacké mi ñu àndal ak sëriñ Abdul Xaadir moom sëriñ Mbacké Madina mi nekk ci jataay bi ak sëriñ Abdul Ahad Mbacké Ali ak sëriñ Xaadim Mbacké Muhammad a ngi leen di ñaanal ak wér ak fan wu gudd ba li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut
yàlla nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébal bi barakati Cheikhul Khadim. ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmaande suñu borom ak njëggalam barkeb Sëñ Tuuba. di sant bu baax a baax bokki njàmbur yëpp, rawatina nag comité bi nga xamante ni nii initiative bi ñoom ñoo ko am doon ci dox te muy bëggu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi borom kër gi, di bëggu njabootam gi mu fi bàyyi gannaawam ñu ne fi, di bëggu njaboot gi nekk ci sun gannaaw seen yitte yëpp mooy fexe ba takk kër gi mu doon wenn say, te loolu la leen sant mooy seenub liggéey. kon ku leen cay jàppale yàlla na suñu borom defal lu kawe sa njot barakatu Cheikhul Khadim. initiative bu rafet la, bu am solo la. ñu toll nag ci wàccaayu màggaluk 20 muharram, muy bis boo xamante ne ni Sëñ Tuuba lañ koy defal, Tuuba lañ koy defee. ñu toll ci di ko waajal, mu bokk ci wàccaay wi boole njabootu njàmbur takk ko mu doon wenn say, ngir mébét moom yi nga xamante ne ni moom la boroom kër gi amoon ci njaboot gi mate ci sunuy loxo. yàlla na ko suñu borom dogal barkeb Sëñ Tuuba. nu bëgg a njëkkante ak waxtu wi, yëkkati sunu kàddu laayante biir, fàttalante, ndax nu gën a am yitte, nu gën a farlu, nu gën a tegale sunuy jéego ci liggéeyal yàlla ci gannaaw Seexul Xaddim. bu ko defee nu fàttalante itam ci bis bii nu jëm, ba kenn ku nekk ci ñun xam wàccuwaay yi bis bi laaj ak lu bis bi doon, ngir nu man koo jariñoo, ndax njariñ rekk la feese dell. bis bi nag mënee su koo tudd te tuddoo Sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba nag fardul alam la, kenn deetu ko présenté. loolu mat na bàyyi xel bu baax a baax. kon faaw nu tudd tuuti ci Sëñ Tuuba moom yi, tudd itam ki mu bàyyi woon gannaaw lan mooy taxawaayam. bu ko defee nun dana daal di xam nun ñiy njabootam lan mooy sunu wàccuwaay ci taxawaay yooyu yii, ngir mu gën a jëm kanam. loolu rekk mooy daje bi. Sëñ Tuuba coobare sunu boroom la, yàlla la soob mu melal ko nii mu ko melal. amut itam kuñ koy tëkkaleel ci ñi weesu koo xam ne danga naan bokk Sëñ Tuuba ma bokk nangam ci melokaan. lii des ci jamono it ku mel ni Sëñ Tuuba du ci ñëwaat. Saadu Abi naar la bu dëkk ca Murtani, di nitu yàlla di boromub cër. nee na àdduna daa giñoon ni danaa fi indi ku mel ni Sëñ Tuuba. Saadu Abi ni ko kafaaral fen nga, ku mel ni Sëñ Tuuba du fi ñëwaat. te loolu naar bu weex tàll moo ko seere. xalifa samaanu la yaatiyanna bi mislihi kazabat yaminu ko yaa samaanu fa kaffiri. mu ne àdduna kafaaral sa fen wi, ku mel ni Sëñ Tuuba du fi dikka. moom ci boppam mu wax ni xustu xayaatan la tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri. dund naa dund koo xam ne du ngeen ko gisaat ci kaneen ku dul man. kon moom rekk la. moom nag amut kun koy tëkkaleel. day wax ni téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni ak ñeent yi suñ borom yabal ci kaw suuf, seenu nit ku mel ni Sëñ Tuuba nekku ci. kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. moom suñ borom la soob mu ber ko. nun ñëpp bu nu tegoon ci balance teg sëñ bi ci balance, sëñ bi wat na
du ci kenn ci nun kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax waaye nag ngir nga xam tuuti ci taxawaayam bi muy ñëw jamono daa fekk réew mi jaxasoo ci niñ ko xaajee nga xam ne noonu lañ ko xamee ñun ñëpp ci histoire réew mi muy Bawal Njàmbur Kajoor Saalum Waalo ak Siin ak Jolof ñoo ñépp ay boori àdduna fa newoon yoo xamante ne ni am nañ doole not nañ ña ñu dëkkal di dund ci seen kaw ñenn ñi xaw a amum xel di mën a maslaa ak ñoom di mën a bokk ak ñoom seen nguur ñu tudde leen ay ceddo ñeneen ñi ci des doon ay baadoo la yor nañ alal waaye amuñu aw fit ñu not leen fu leen neex lañ leen di jaarale réew mi am gan gu fi joox walla si fi di lim bu tuuti waaye ami ngànnaay am doole wex xat muy tubaab bi loolu moo newoon ci réew mi waa réew mi dëkke fitna ju tar joo xamante ni kenn xamut foo koy jooytoo nit mënta toog fenn tranquille léeg-léeg nga gis dëkk boo xamante ni dañuy dem ba jàppantee ki nelaw ñu fëggum dënd ni leen ko fi fanaan doonub jàmm ña woyof takk seeni bagage dem ñay sàmm seen dignité des fa ñu not leen tudde ñooñu ay jàmm su fekkee gor am na ñooñu ay gor yi ña fa des ña daw ñooy jàmm ya loolu di fitna mag ñi di ko dund tubaab bi joox ci seen biir buur yi dëkkee xeex waaye xeexaluñu woon l'islam xeexaluñu woon réew mi seeni intérêt lañ doon défendre léeg-léeg ñaari buur daje lim bu bari faatu ca te dara tegewut ci diine tubaab bi ñëw doon gan yor ay ngànnaayam ba pare doon lim bu tuuti créé fetal mën a dànd nit dóor ko kooku bal nga daanu kooku mënta xeex ak borom jaasi mënta xeex ak borom yet liggéey mitrailleuse man koo roose mbooloo ñu tëddandoo tax mag ñi gën koo bàyyi xel liggéey këno mën a faagaagal ab dëkk defar hélice di jaar ci géej gi di jàll te rekke yi duñ ko mënal dara defar alter nga xam ni su dàqee buur yi bañ dugg ci seen tata yi mu maasale tata ba loolu maîtriser réew mi itam ba foofu dara nekk mu xam ko créer kinin di ko pikiroo ba fu mën a mucc ci sibiru si nga xam ni fu africain yi nekk ci biir réew mi mën na leen a topp ñi fi doon yëkkati baatub yàlla mu dal ci seen kaw kon nga gis ni tubaab yi rey nañ buuri àdduna yi ñu ci bari tubaab yee leen rey joori jër ndeela dammeel sàmba yaaya alburi mi woon jolof ba ci lat jor mi fi mujj ñoo ñépp tubaab bee leen faagaagal ñi fi doon woote diine tàmbale ci Amadou Seexu ca Bandiagara Sidi Lamine Darame Ahmadou Seexu Ba ñoo ñépp tubaab bee leen faagal rey réew mi tàng jër kenn amut foo jëm lakk daaree alxuraan yi fi newoon muy Pire tubaab yee ko lakk Pire tubaab yee ko lakk lakk Longoor lakk daaray Kokki mag ñi defe ni nit ku weex moom malaaka la mag ñi sax dañoo bañoon ba ne rey ab tubaab yomb na waaye xaar fa siggil ndigaale ji moo jafe xaal fa njaal ma moo jafe ci diggante boobu yi nag ci la Sëñ Tuubaa feeñ muy coobare suñ boroom mu nar noo xett li ci fitna jooju ñu nekkoon ndax boobu doole ji fi nekk mënatuñ koo dékku mu yërmaande suñ borom ji mu wàccee ci suñ biir ndax
li may wax nii daanaka diggante 1854 ba 1886 Lat Joor mi fi mujj daanaka jamonoy Faidherbe ba fi bari na ci ay dëkk yu ñu taal nit ñu rey ci diggante boobu la Sëñ Tuubaa feeñ yëkkati loxoom woote amarani rabbi bi an usarriha bi anni mulaasun wa himan wa mafsaun fa man aradal najaata fi kilta daareeni fal yalus bi yëkkati loxoom ni suñ borom moo ma digal ni naa woote man maay rawutukaay bi ku bëgg a raw ku bëgg a mucc ci àdduna ak àllaaxira kay wéeru ci man loolu Sëñ Tuubaa ko wax mag ñépp daw wuti ko ñi àndoon ak buuri àdduna yi wan nguuruk àdduna gannaaw wuti sëriñ bi doomi soxna yi fi nekkoon commencé di ko xool cati bët ndax riir gi nit ñi daw riir wuti ko ak wan gi leen nit ñi commencé di wan gannaaw tubaab bi di ko xool cati bët ndax fi mu jaar ak bokkam yi doon wooteel lislaam te not leen moom mu fëlaat ci seen kanam te xool yi ko fi fekk mu fekke ko ak yi ko fi fekkut te nettali ko loolu itam jafe ceddo yi itam teg ko bët ñoo ñépp sëriñ bi dékku ko ba am ci réussite boo xamante ne ni kenn ku mos a teg tànkam Sénégal di wooteel yàlla amu ko ci loolu mat naa bàyyi xel bu baax nga gis ne diggante boobu mu woote te tubaab yi ni ko du fi amee mu ni leen fii lay amee sëriñ bi dëkk ko moom kepp bil xatti jaahatu abdu wallahi asrata awamin bi zikrillah nee na ci sama xalima laa jihaate ak noonu yàlla yi ay at jaahatu bil xatt sinina wahdi xeex bi li muy rëy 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 jënd jëmmi Sëñ Tuubaa doo dégg kenn kun la wooteeb Sëñ Tuubaa ca la sama baay des wala sama maam ba mu wujjee del si wut wala sama nijaay mennum sëñ bi rekk la te stratégie bi mu jëfandikoo mooy xalimaam ngànnaay yi mag ñi doon jëfandikoo ci ñi ko jiitu fële la ko teg ba sun borom jox ko résultat bii mu am nga xamante ni kenn mësu ko am ci àdduna moo tax sëñ Moussa Ka ni ko yaa tax ba ñuy rukkoo yoo ngi sujjóot ceddo yaa ngi jàppi wóom te féetaloo bañ ami góom mu taseeg tubaab yi benn rek muy jeewal bi muy taseeg tubaab yi mag ñi dañoo wax ni suñu séenee armée tubaab yi seen fetel yi jëm kaw day mel ni dugub duy focc ndax bariwaay te jenn jëmm ji ñuy dajal yorut lu mën a xuri nit yorul ko xuus ci seen biir dem ba ñëwaat andiwut benn laago andiwut jenn waxi salit lam doon wax itam tey la ko gën a wax kooku mat na bàyyi xel bu baax bi mu ñibbisee tubaab bi noppaluwut juróom-ñetti at la ko yor ci bitti bis bi set saa yu xëyee luy génne ak Room rek lay fexe waaye suñ boroom nanguwut lu tax mooy daa dénkoon boppam yàlla nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa diatun abad loolu la takk mu diw say mu dénk ko yàlla bi mu del seet at yu néew la am ay weer yu néew la am ci réew mi ñu ni ko waat cas yóbbu Mauritanie bañ ko yóbboo Mauritanie dañu leen ku këf jigéen ay ati at mënuloo ko dara genn guddi du tax nga am ca ndam demu gànnaar gi ñeenti at la waaye moom genn guddi la ko jàppe
te tubaab yóbbu nañ ko juróom-ñetti at mënuluñ ko dara. bi mu del siwaatee ñu def ko résidence surveillée ca yéen mu nekk fa juróomi at ñu jëlewaat ko ci Jolof yóbbu ko Njaaréem fukki at ak juróom ndax lañ bëggoon ci moom amut muy ñu génne ko àdduna ci seen coobarey bopp suñ borom nanguwut waaye ñu xam ni kii jëmmi doomu aadama la yor te bis dana ñëw lii gaar ñëpp dana ko gaar bu boobaa fu leen neex lañ koy yóbbu nga gis ni sëñ Touba am na ci loxoy tubaab yi fanweeri at ak ñett gis nga bi mu sañcee Touba juróom-ñaari at la fa dëkk 1888 1895 mu génn ba 1927 keroog bi ko sëñ Moussa delloo te waatee fee mu nekk nga xam ne ku koy siyaar fa nga koy siyaar sëñ Touba tegul tànkam ci suufu Touba bëtam tegewu ci mu doon natt bu rëy boo xamante ni dal na ci kawam ndax sëñ Touba bu amee génn bëgg ko àdduna guñ ko mën a màndargaal Touba la koo xam da ko bëgg ci xolam mu feeñ ci ay waxam ya sirru jooyi li Touba ya ba mu nekkee ci bitti rabbis tajib waltu kammil ma nawaytu la daa Touba yooyu yëpp di ca wane rek cofeel gi mu am ci dëkk bi waaye suñ borom nattu ko ba mënu faa dem te jaarale ko ci ay nit muy tubaab yi tubaab yooyu yi ko yoroon seen pexe moo doon bu suñ borom ñëwee ak dogalam fu leen neex lañ koy yóbbu ndax sëñ tubaab bi muy dund mooy capitalu yoonu murit fu mu ne foofay capital ba kon bu fi jógee fu ñu ko def foofay capitalu muridisme Touba dayo bi mu am ñu naan dañ koy tëkkale ak ndakaaru ak li ko ndakaaru mage ci at ak fi Touba toll dara waralu ko lu dul sëñ Touba mee fa tëdd Touba amuloon aw yoon amul géej pétrole feeñu gu fa or feeñu gu fa jamaa feeñu gu fa mbay nanguwu fa ndox ma neexul climat ba tàng na waaye murit boo gis naa la Touba la bëgg a dem dalaf ji murit yi def sëñ Bamba ma fa tëdd tax bu fa tëddu doon kenn mënu faa jëmale kenn ndax nekk na njaareem fukki at ak juróom ñu ko dëkkal Touba jafe ko lool ndax ku fa dem marawa dàqe la fa ak coono yi waaye muy boroom ñaan gu nangu mu waxoon ni akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni suñ borom moo ma terale sama jëmm des ci sama biirum réew dee su ko yóbbu faneen ngir suqale ko ma leen réew loolu suñ borom moo ko terale waaye ndax ñim séqaloon adduna xam nañ loolu xamuñu ko ñu ngi ci seeni pexe waaye booba nag moom yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yusahidu ma taxtal akinaat kii mag ci ay doomam jëkku ko wuutu gannaawam sëriñ bi batale ko boppam sëñ Modou sëñ Touba ko wax ni ko bu bis baa Touba la mooy saa yu borom suñ borom ñëwee akub dogalam Touba la bëgg a tëddee loolu kenn mënalu ko sa bopp dañ la koy defal mu dénk ko sëñ Moussa waxaat ko itam ci yeneen jataay ni ko su ngeen lijjantee ba ma dem Touba lépp lu ngeen sombati danaa ko àggale waaye bu ngeen yaw fuusee ba dem ma Touba dana mel ni demaluma leen woon fenn kon liñ rawee adduna bépp mooy dem gi sëñ Touba dem Touba bu demuloon Touba loola waaye mën a wax ci am xel la ko teg waaye du réalité loolu doonut woon lu yomb ndax li day xamal ne du yomb mooy sëñ Touba fanweeri at ak ñett yooyu yi mu am ci loxoy tubaab yi fu mu fi yendu mbaa mu fanaan fa tubaab yee ko fi bàyyi fukki at ak juróom am na ko njaareem diggante njaareem ak Touba sorewul waaye fukki at ak juróom sëñ Touba am na ko njaareem yoo xam ne ñaari yoon la ko génn benn bi Xuru Mbàkke la ñëw bi ci des Ndakaaru la dem te ñaar yëpp autorisation la Xuru Mbàkke bokk yi ñoo daje ñaan tubaab yi
garanti ni bu 17 heures dana del siwaat ñu may ko mu ñëw Xuru Mbàkke ndax foofa la waajur yee doon dunde rakk ji topp ci moom foofa lañ ko rob mu ñëwaat doon nammanti ko waat ak barab ba soxla ko yandu fa bi ci des gouverneur général moo ko woo convoqué ko Dakar mu dem fa ñaari yoon yooyu la Sëñ Tuubaa génn ci fukki at ak juróom yi waaye mënta génn fenn bis itam tubaab yi woo nañ sëñ Moussa ni ko kii dañoo bëgg bis bu fi bàyyi ko ñu yóbbu ko foo ñu neex am na ci seen rapport yi sax soo xamee dañu wax ni murit yi am nañ suuf Ndakaaru suuf su yaatu léegi bu sëñ bi bàyyi ko danañ ko yóbbu foofa def fa jumaa loolu am na ci biir mbindum tubaab yi mu ñëwaat sëñ Tuubaa laaj ko ni ko lu ñu wax sëñ Moodu mënu tajaar ci digg ba lañ ko wax waaye sëñ bi daf ko gën a confirmé waatal ni ko ni ko Mouhamadou Moussa mu ni ko Mbàkke mu ni ko bu bis baa Tuubaa la bu bis baa Tuubaa la yàlla moom yi dogal nag ci coobareem ca jeexitalu fukki at ak juróom yi Cheikh Mouhamadul Moustapha kiit ñëw na fa ci tamxarit wi ca njëlbeenu tamxarit wi rek ñëw na fa sëñ ma paate mbay romb ci biir kees yi seen ko jàdd nuyu ko ni ko kañ nga fi ñëw mu ni ko fan yi de laa fi ñëw ni ko dama siiwut de waaye maa ngi fi mu nuyoog moom nee na keroog sëñ Moussa nee na ko ma paate de man de dama jaaxle fi mu toll ni mu ni ko loola jaaxal mu ni ko dama mel ni ab juyeer bu ne cib gaar di waajal saxaar guy déqi ak ganeen guy arrivé saxaar gii fees na day dem gii ci des day war a costé waaye taxut mu xam li mu ko bëgg a wax ba ci fukki fan ak juróom benn ca tamxarit wa fekk sëñ bi daf ko waxoon ni ko Mouhamadou Moustapha tamxarit wii ñuy dugg saa yu demee ba sori foo ne soxla naal sëñ Moussa jóge fa ñëw Touba Kayal ab dëkk la boo xam ne moo ko sanc ci jamonoy sëñ Touba 1922 foofu la nekk ci yéen bi muy xëy di toog bu xëyee mag ñi wër ko muy waxtaan ak ñoom ba mu yàgg mu ni tekk waxut dara ba mu yàgg mu jéggat piliyaan bi dem ca tokkoor ba mu demee ca tokkoor ba sëñ Mor Jàndam mooy maami sëñ Mbàkke Soxna Lo moo jur waajuram wu jigéen moo topp ci gannaawam ba ca tokkoor ba sëñ Moodu taxaw ni ko Mor mu ni ko Mbàkke mu ni ko damaa jaaxle mu ni ko ah yow Mbàkke lu la war a jaaxal mu ni ko foofu yi ma toogoon ak yéen ci yéen bi am na lu wax ak man te du fen te lépp lu ma mës a wax dëgg la nee na su ma amee ñeent fukki at deetuma am kilifa te sëñ baa ngi fi ni ko loolu jaaxal na ma sëñ Mor ni tekk mu ni ko fii ma taxaw di wax ak yow maa ngi sama ñeent fukki at yu tegal ayu bis ñu jógee fa ñëwaat ci piliyaan bi mu toog dajale mbooloo mi yeewi leen ni leen damay dem Touba waaye danaa fi del siwaat na ngeen sax ci jaamu yàlla te moytu lépp lu ñu leen di tere jóge fa ñëw Touba dugg biir këram génnaat dem tindoo di muy usnu maar daa dugg biir néegam génnaat jël otoom jaar Polle jaar Nayde ñëw Kella laaj Ahmadou Ma Xureja mooy maami Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo jur waajuram mu jigéen ñu ne ko Ahmadou Ma Xureja daa dem tool mu bind ab leetar bàyyi fa jaar Daaru Musti jëm Ñaaxeen nee na laata muy àgg Ñaaxeen la waxoon ak moom Touba Kayal waxaat na ak moom ci biir oto bi ni ko wàññikul jëm Njaaréem mu continuer dem Ñaaxeen ba mu demee dimanche bi dafa fanaan mu fanaanee sëriñ mat si la Ñaaxeen ni ko tool àllarba bi woote woon naa ko waaye dama bëgg nga fekke ko sëñ Modou ni ko fekke gi lu muy jariñ mu ni ko bu nit ñi yëgee ne yaa ngi fi liggéey bi day gaaw ndax ñëpp dañuy ñëw
sëñ Modou ni ko dama amul jot kon da ngeen koy woote ci altine ji mu ne ko kon nañ ko woote ñu woote ko mu ni ko bu nit ñi ñëwee nañ jawali ca tool ya bu kenn ñëw ci kër gi te suñ paree nañ xool barab bu yaatu ñu toog fa danaa fa ñëw woote liggéey bi tool ba gaaw a jeex sëñ Modou dem fekki leen fa ñaanal leen sant leen dellusiwaat ci kër gi bi mu dellusiwaatee ci kër gi daa wax sëñ Mat Silla ni ko kees gi ma nekk bu fi kenn jaar sëñ Mat Silla nee na mu commencé lëndëm ma ni nañ yónnee ay sondeel yu ñu fi taal mu ni ma jëru ko ne bi mu guddee ma ni ko naa delloo bunt bi mu ni ma matu ko ne ma amuk jaaxle kilifa gu ne ci biirum néeg te nanguwul ñu taal làmp ba nanguwul ñu delloo bunt ba ne ma boof ci bunt bi ne ma dégg ko mu àjj ab deram lal kàbbar di julli bu sëlmalee jógaat ba mu julli lu ko soob tàmbali jàng alxuraan ne ba fajar ma dem ci jigéen ñi yee leen ngir bëgg ñu teel a jóg ci ndékki ne bi mu pare ma ñëw raam ni ko ndékki li pare na mun ma jox ko Ablaye Diop muy sëñ Ablaye Diop lew na ne ma jox ko ndékki li sëñ Ablaye Diop mu commencé di ko séddale ne ma déy ko ni ko sëñ Modou day coono yi bari na te nit ñi xamaguñ ni mi ngi fii ndax doo ko wax mu toog noppalu dallu fi ne mu ni gees ni ko lu muy wax mu ni ko moom de day wax ni soo fi mënoon a dallu ba ci kanam ndax coono yu bari yi mu ni ko nañ defar bagage yi ñu defar bagage yi mu jóge fa jaar gaawaan bi muy ñëw gaawaan boobu maam Cheikh Anta nga fa booba commanda carte nomination bu bees la yor ñëw seet si Cheikh Anta sëñ Moussa dugg taseeg muy yewi ko maam Cheikh Anta di ko gunge bi ko maam Cheikh Anta gunge ba pare wëlbatiku ni ko ndax nuyoo ngeen mu ni ko nuyoowuñ mu ni ko bu ma xamoon ni nuyoowu leen danaa leen nuyoo leen daan ni ko ngan gi nga ma doon wax mu xaw a jafe xanaa tey la ko suñu borom dogal sëñ Moussa ni ko déedéet damay dem ba beneen dama nekk ci yitte nee na ba maam Cheikh Anta ni ko xanaa dangaa yaakaar ni awma añ sëñ Moussa ree ko ni ko yow kay ku la gis xam ne am nga añ mu jox ko fa ak baa ak saakub cere boobee sëñ Mat Lamin Touré mi yoroon soxna Astu Gaawaan moom la ko sëñ Moussa may sëñ Moussa jóge fa talaata jooj ji ñëw njaareem bi muy ñëw njaareem tisbaar weesu na te takkusaan jotagul bi mu ñëwee njaareem la ko mag ñi ni ko sëñ Tuubaa de fi mu doon ni mat naa nemmi ko ndax lii mu def gëj na koo def ñetti fan a ngi yoo xam ne kenn tegul ci moom bët dimanche altine talaata kenn xamut ci moom dara fekk sa sëñ bi ba mu julli jeegee ba mu jullee takkusaan ca samedi ba mooy jataay bi mu mujj a toog aw nit wër ko muy wax ak ñoom ca la toog wax sëñ Mat Lamin Jóob ni ko jàngal ma njëlbeenu bàqara mu jàng ba ca mof li mu ni ko taxawal ni ko ab julli tëngoog mu ni ko jàngaatal mu jàng mu ni ko ab naafiq ngoog mu ni ko jàngaatal mu jàng mu ni ko ab yéefara ngoog muy njëlbeenu bàqara noonu la ko ayee teqantale mu ni ko Mouhamad Amin Diop na ngeen moytu ak farfarloo moytu leen farfarloo amut njariñ ba pare nag ni leen na ngeen dakkal dox bi bañ weesu gàmm ga ku ci am yitte ju far na dem doxi ko ku ci amut yitte na toog bañ weesu yii julli ji na timis julli ji gee waaye julli jiwul fajar ca timis googee sëñ Matar Sylla moo daan def saa yu dugg ci biir néeg moo koy taalal làmp bi ñëw na yëglu sëñ bi ni ko kook ku mu doon mu ni ko mën a Matar Sylla mu ni ko demal bañ soxla ko mu dem mu delloo buntam génnatul waaye altine ci suba sëñ Ibnu Amar jóge na ca daara ja dem ca teen ba rooti bi mu demee rooti bi muy wëlbatiku tànk sëñ Tuubaa jaar na ci kaw tànkam dugg ci beneen néeg jóge ci néeg bii jàll ci néeg bële moo tax ñu ni sëñ Tuubaa lu mën a xew yoor yoorub altine la xew waaye lu jiitu loola moom dara xewul ndax sëñ Ibnu moom jaar na fa ci yoor yoor dem ca teen ba rooti laata muy dëppaat sëñ Tuubaa jog gi na ci tànkam dugg ci biir néeg bi mu dem ca daara ji sëñ Moussa bi mu dikkee ñu wax ko loolu mat gi ak dal gi ak defar gi ku sëñ Tuubaa defar moo tax mu amuk dal ba mën a dékku loolu waaye mbir mu rëy rëy la
sëñ bi mat naa nemmiku ndax lii mu def gëñ na koo def te ngay taawam ba ma ak sëñ Tuubaa fi mu toll ci jamono jooju mu toog sëñ Mat Lamin Jóob daga na ñëw wax ko mu ni ko waa baax na sëñ Matar si la ñëw wax ko te sëñ Matar sëñ bi néeg ba mu dugg sëñ Matar da koo yërndu ba séen ko mu tëdd teg basagu romb jaan lal ab sijaade bu ndaw ca kaw tëdd ci tëraay bu jekk tànk yi féete ak bunt bi moo tax mu ni ko xam naa ci lu kenn xamut sëñ Matar sax day wax ni maa ngi jéggulu suñu borom ci yër googu yi ma ko yër ndax tiit naa suñu borom mbugal ma ci ndax yëddu googu ma ko doon yëddu te jaaxle rek ko ba jullee timis ba pare la sëñ Moussa tàbbi ci biir bâtiment ba biir kees ga ànd ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ànd ak sëñ Cheikh Xari Jeng ak sëñ Maxtaar Silla laaj gan kees lañ ko mujj dégg mu yëngu ñu ni ko keesuk sëñ Cheikh Fatak ko Jóob mooy nijaay sëñ Murtala moo yaay sëñ Murtala bokk day ak baay mu woolu ko mu ñëw biñ ñëwee dañoo fekk bunt bi mu wis-wisal ci suba gi ba bunt bi buntu dénk la xaw a forcé mais sëñ bi tëjul bunt ba da koo delloo waaye fekk na nag néeg booba Cheikh Ibra Fall la ko takkaloon sëñ Tuubaa moom la fa yónnee woon mu takkal ko néeg ba dara nekku fa woon genn basangu romb jaan fa ne woon sëñ bi bu dikkee da koy lal toog ci def la muy def bu paraate da koy sëpp ndax nee na suñu borom ma ni koon boo demee ba yëg ab coono ci sa bopp demal ci liggéey bu Ibra Fall liggéey nga noppaloo fa bunt bañ ko jaarale itam sëñ bi moo woo Ablaay Xaar ni ko demal ci Ibra Fall ni ko na ñëw sàkkal ma fii bunt te bu sàkkee bunt ba pare na ko tëj bu fa kenn jaar na ma indi doom bi nekkate bunt boobu ci la sëñ Tuubaa di jaar buy dem Tuubaa loolu tax ba sëñ Muusaa ñëwee sëñ Mat Lamin Jóob la ni ko doxal sëñ Mat Lamin Jóob sëñ Tuubaa daf ko wax ni ko may naa la fu ma ne man nga ma faa fekk nga xool sëñ Muusaa ak taalibe gi li ko sëñ Tuubaa di jur bi mu dikkee sëñ Mat Lamin Jóob la ni ko bismillah sëñ Mat Lamin Jóob nuyoo kenn fayu ko mu yëkkati xas de kenn fayu ko mu fittasu kenn fayu ko moo xam ne am na loo xam ne dooma ko sañ ci bàyyam mu dellu gannaaw ni sëñ Muusaa bismillah sëñ Moodu nuyoo kenn fayu ko mu yëkkati xas kenn fayu ko mu puus bunt bi mu yam ci tànk tëñ lampe fatafoor bi ñu doon yor di ci niit ci lañ seen jëmm mu tëdd tëraayam bu njëkk xam ne suñu borom ñëw naa ko dogalam mu dugal loxoom jël teg loxoom ci tànk yi tudd yàlla waaye sëñ bi yëngutul mu xam ne suñu borom dikk naa ko dogalam ba mu duggee ci biir tiim ko dane akatis gor aka mën a muñ ndax sëñ Tuubaa li dal ci kawam ci diirub lim fii ne te kenn déggut benn yoon bu mu salité wala bu mu waxee loo xamante ni luy niru ak dellu gannaaw la ci lim doon wax moo tax mu ne akatis gor aka mën a muñ foofa nag la daal di koy bàyyi dem ci commandant bi ndax sëñ Tuubaa juridiquement kenn amul droit déplacer ko te amoo aval tubaab bi résidence surveillée la ne loolu dañ ko war di leeral pour gone yi man koo xam da bokkul ak jamono jii nga xam ne sa baay day wàccub liggéey nga dem ci garage bi wutub oto dem ca jàkka ji àbbu kees ñëw teg ko ci yóbbu ko Tuubaa demee wut noonu juridiquement kenn amul droit déplacer ko ndegam bi muy dund lañ ko ñemi wut a déplacer askan ak bi muy dund léeg-léeg nga dégg koo xam ne naan sëñ Moussa da ko yóbbu bëndu la door dem waxi ko tubaab bi man leen loolu du jom du aw fit sëñ Moussa ñàkkut ci yooyu benn sëñ Balla Coro la àndal dem ci kër commandant bi commandant carte wax ko ni ko sëriñ bi daa génn àdduna fekk na commandant bi wàcc ba dem këram la ko fekk ànd ak moom commandant bi ci buntu soow ba la jaare sëñ Moussa wëri jaare ci buntu penku ba ndax bañ information bi faccat mu géré ko tubaab bi amoon nañ droit saa yu leen neexee la ñu dugg si ci biir kër gi kenn du leen laaj lu ngeen di dox kenn du leen laaj lu ñu wut waxtu wucc ne lañ koy dikkal moo tax commandant bi ci buntu soow ba buntu ba ñuy wax buntu sëñ Paate fa la jaare dugg si ci biir sëñ Moussa wëri jaare ci buntu penku ba keroog tase na fa ak sëñ Amsatu Jaxate ci penku ba mu indi fa sëñ Saaliw ak sëñ Sooy bu bëggoon ñu siyaar si sëñ bi te mujj ñu ko gis guddi googu sëñ Sooy bu dafaa fanaanee jooy waaye xamuñu lu muy jooy gisuñu sëñ bi sëñ Moussa dugg si ci biir wan ko ni ko ma nga ne génn àdduna waaye dama ko yóbbu ci këram gi ci Touba tubaab bi ni ko loolu mën naa ne waaye faw ma yëgal ko sama kilifa sëñ Moussa ni ko loolu dàquwul
tubaab bi proposé ni ko est-ce que duñ xaar ba suba sëñ Moussa ni ko mënta xaar ba suba bu xaaree ba suba kenn du ko lijjanti. commandant bi d'accord ak moom ni ko léegi man nañ ko yóbbu en tànn su fekkee nar naa indiwaat yeneen complication ñu indi ko ñu waajal ko. safoor bi ko doon indi xamul lu mu yeb dañ ne ko sëñ bi daa am bagage yu muy yóbbu Touba nee na ndax danga ko mën a yóbbu te sa lampi oto du tàkk. ñi ko yóbbu Touba sëñ Basiiru la doomam fanweeri at ak ñaar la am kepp moo ci ànd ci doom jum jur sëñ Mat Lamin Jóob Dagana Cheikh Xari Jang sëñ Maxtaar Silla Mouhamadan Tandaxi juróomi nit ñoo ko yóbbu Touba ak Dut Sise mi doon dawal oto bi foofee lañ ko jëlee yóbbu ko Touba ci waxtu yu néew sëñ bi am ak bëggam te ba muy sañ ci Touba la waxoon waccal ilaahi maskani Touba abad nang ma defal Touba sama dëkkuwaay bi muy sama dëkkuwaay ba faw te am fanweeri at ak ñett yu mu fa jaarut woowu bayit mag ñi xamuñu woon lu muy firi ndax sëñ bi am na fanweeri at ak ñett yu mu demut Touba bëgg googee mu doon defal nga xam ne moom la sëñ Moussa def loola ku dul woon moom mënoo ko bu jaxasoo woon du sotti bu àndul woon ak sagoom du sotti bu amul woon maîtrise du sotti ndax sëñ Tuubaa ni mu toll ki dema toll noonu bi nga xamante ne ni tubaab bi dellu na këram daa dem fukki soldaar ak ñaar ñu ñëw cercle kër gi waaye fekk sëñ bi moom waajal nañ ko ba mu dem bi ñu demee sëñ Moussa daa yónnee ci borom daaru sëñ Ablaye Diop lew na la jox oto ni ko demal Daarul Mooti nga wax Baay Ceerno ni ko kawoon Touba kawoon njaareem nee na ngeen daje Touba. sëñ Ablaye Diop bi muy dem dafa fekk borom daaru fatu ba tëj keesam mu gis bëkk néeg bi wax ko mu ni ko sëñ bi fatu na mu ni ko mënuma koo ñàkk gis mu ni ko fatu na sëñ Ablaye Diop door koo wax li xew nee na bëkk néeg bi bëgg a yuuxu sëñ Ablaye Diop nee na ma tatafu putam gi xoj ko jël sama baaraam bi teg ko ci noox bi ba muy xuqi mu wóor ko ni dama koy rey ma ni ko gis nga lii ma la wax njaareem laa jógee ba agsi fii kenn yëgagu ko boo fexee ba mu siiw da nga tooñ yàlla tooñ yonent bi tooñ sëriñ bi tooñ sa bopp te dara du la ci mooy nag nee mu ne ma bàyyi ma du ma wax du ma def dara nee ma bàyyi ko mu yéeg sàkkitu cëppeelu ci biir maam Thierno ngi ci mbaar mi duggul ci biir néeg bi ci mbaar mi lu wéru nee ma wax ko nee bi ma ko waxee maam Thierno nee na tekk diggante boo xam ne mënees na fee togg ab laax ba mu ñor te kenn waxut ak sa morom ñoom ñaar nee na maam Thierno ni ko kon de njaarim mat naa jaare nee sëñ Ablaye Diop ni ko Touba de la ma wax mu ni ko nañ def li mu wax waaye batale daa foor sëñ bi damaa batale woon ni ma bu ma des njaarim ñu ñëw foofu ñu door a yónnee nag ci kilifa yi yónnee ci sëñ Mbàkke Busa yónnee ci sëñ Dame Abdourahmane Lo yónnee ci sëñ Mandumbe yónnee ci sëñ Mat Lamin Ngay Firdaws yónnee ci sëñ Baara Faati Mboy mag ñooñu ñoo fa daje def ko foofee mu nekk la lay xamal ne liggéeyub sëñ Tuubaa réussir na mooy bi ñu jubloo ci mbiram ba fajar di jot nga xamee ni dugg na ca biir pax ma la ca des mooy tot suuf ak maasale ñu noddu fajar jot sëñ Mbàkke bu sa ni leen moom kat waxoon na ni lépp luñ koy defal ba waxtu julli jot nañ ko bàyyi ñu noddu julli suba def seeni baaxiyaat saalihaat door a del si àggale lañ doon def kooku lam leen doon jàngale mokk na yàlla rongu la leen wanoon wonu leen boppam te pourtant bu njaxasoo woon it adduna dana leen ko muñal ndax ka ñàkk mosuñoo am lu tol noonu loolu réussitub sëñ Moussa la keneen mënu ko gannaawam sëñ Moussa def na ko jeena loola képp bu ca yemoon am payug sëñ Tuubaa loola rek doy na ab liggéey muy lii sëñ Tuubaa bëggul mu jafe lool muy dëkk Tuubaa te deetu fa jóg mu fexe ba loola am muy andi ko fee nga xamante ni ku ko soxla ci ñun bëgg ko siyaare fa ngay waaxu tiim ko loolu bu du woon ak sëñ Moussa du am kon dañu jàpp ni fu mu murit mën a nekk am seddu xol ci sëñ Tuubaa ba jàpp ni aajoom faju na war naa delloo njukkal sëñ Moussa te pourtant bi mu koy def ñeent fukki at lam de ñeent fukki at képp lam ñeent fukki at lam te ay tubaab la ko séqal loolee nag guddi fukki fan ak juróom-ñeent la ci taw xarit sëñ bi dañ ne la lu xew altine la xew
te talaata ci guddi la ko fi sëñ Moussa jële muy guddi àllarba ñu indi ko Touba denc ko bët set di àllarba. kon ñi naan bisub dem la xamuñu dara ci li ñuy wax. sëñ bi daal doon yonent bi altine la dem àllarba lañ ko rob muy guddi bët set di àllarba sëñ Touba loolu moo ko dal. fukki fan ak juróom-ñeent ci aw tam xarit la ko fu sëñ Moussa jëlee indi ko Touba indi goog yi mu ko indi Touba indi goog yi la sëñ Moussa di màggal guddi goog yi lay màggal guddi goog yi mu jële sëñ Touba foofee mu fekk ko foofee mu tëdd ab liggéeyam mat sëñ Moussa jële ko fa indi ko Touba guddi goog yi lay màggal guddi goog yi la sëñ Moussa wax ni juboo naag saak borom ne képp ku fi fanaan boo xëyee man ngeen ne liir buy dooru judd ci set wecc ci bàkkaar loolu engagement am la juboo naag saa borom la wax néewul gént naa néewul déy nañ ma néewul kenn nee na ma juboo naa saa borom la wax loolu engagement am la ku fi fanaan boo xëyee men nga ni liir buy door a judd ci set wecc ci bàkkaar te bokk yi ëllëg yomal xiyaam lu naqari nit bàkkaar ko yóbbu loolu la naqari sa bopp rek bàkkaar la ko def kon boo xamee fu ñuy fare bàkkaar war ngaa dem. sëñ Modou dellu waxaat ni fu fi taalibe nekk te yaakaar sëñ Tuubaa soo amut loo ñëwee nee na jar na jaay sa mbubb paase ko te ñëw ne boo yoree ñaari mbubb na la jaral jaay menn ma te ñëw daal ni soo bëggee ñëw te am mbokkum taalibe mu dend ak yow te bëgg a ñëw te yorul paas sëñ Moussa ne la nga ma waroon a siyaare nga xam ne boo dikkee jàpp nga ni mën nga ko jox nee na jox ko kii ngeen ànd ñëw ruu yi laa soxla wu ma alal ji ruu yi la bëgg ñu fanaan si Touba loolu du lu ndaw dem na ba wax ni yitte ju jar bañ a fanaan si Touba guddi gi asirina muharram suñ borom sakku ko jenn yitte joo mën a laytoo ni moo ma tee dem Touba màggalu asirina muharram yitte ju man di doon jëru ko ndax yitte ja moom ju man di doon bu dee dikkee da nga ko bàyyi te deey te fee guddik far bàkkaar la te sëñ Tuubaa mi tax ñu di ko wax moom ñu tax ñu di ko def man na ko ki ko wootee itam man na ko yàlla mi ko diggee moom te lewul dara tabaaraka allazi bi yadihi al mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir yàlla ne maa man lépp te lu ko neex lay def suñ borom ma dogal lii sëñ Mor Jàndam dafa dem Saalum sanc ba xaw a tàng jur gi loof gone yi tàngoor màggal ko jot màggal siwut ba màggal ko jàllee mu ñëw siyaar si sëñ Moussa sëñ mu laaj ko loola tee ñëw mu ni ko xanaa melokaanu jamono rek sanc bi dafa xaw a tàng jur gi loof gone yi moo tax mu ni ko bu mu amati jenn yitte ju jar bañ a fanaan si Touba guddi gi asirinu muharram suñu borom sakku nee na boo demee ba amoo benn moyen bu la mën a yóbbu xoolal mbedd ma jëm Touba nga sol ba fu la fajar fekk nga wàññi ko maanaam bis bi suñu borom da cee sàkk ay malaaka yoo xamante ñi bëgg a ñëw am pas-pasum ñëw te mënuñoo ñëw ñoom la ñuy gàttandu jox leen seen wàll ñu wàññi ko sëñ bi tegaat te ni sëriñ bi keroog boobu bii mu jógee njaareem jëm si Touba ña ko doon gunge dañuy ànd ak moom saa yu at mi del siwaatee Touba la ñuy fanaan ni ko fa fanaan ak ñoom suñu borom jéggal la say bàkkaar te wóor na leen ni moom jundullaahil kiram moom ñoo gunge sëñ Touba loolu moom lu nit dof moom amut loo cay nattable boo demee ci xasidaam nga mi wax ni tawassul ci xamsatu rijal ya rabbana ilayka asqu xaali bil mustafa wa xamsata rijali asayqil xaws qadiril jilan haisil ulumi wal arifani suma abi yasid al bastami al arifin mu bañ suma aba hamid al xasali xaamisu maaruful karqi al jihbisil muqaddamil wali ihdir xumu inda mamati xadalo na nga leen teewal bu sama roogi di tàqali ko sama yaram nañ teew xanaa teewuñu ba roogi tàqali ko yaram ñu dellu seeni kër ñoo ko gunge am na foo xam ne it yonent bi la wax ni wajal ilahi rasulallah yahduruni inda nusuil jaahi yonent bi na ma dogguli bu sama roog yi dañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na toog dama dogguli moo tax mu ne inna allazina sahidu fil baaraka mujahidina kullu abin musrikin li nawalun kulluhum yaxbituni wa kullun sairun li watani nee na ku mos a dee ci ab xare boo xam ne moo xam yonent bi nga àndaloon wala gannaaw yonent bi nga ko xeex te l'islam tax ña ca deewoon nee na ñoo ñëpp ñu ngi may ñee ci cër bii ma am te nee na ñoom ñëpp ñu ngi ñaan suñu borom audience ngir siyaar si ma ci sama dëkk bi
guddi googee rek lay doon. guddi googee taxoon sëñ Moussa waxoon ni waa dëkk bi bu jub seetee na ngeen buub dëkk bi ba mu set ni leen ku fi buub luy tolloog tàggum piccum perantaan suñu borom far say bàkkaar ndax ganam yooyu la bëgg bu ñu ñëw fekk dëkk bi set. looloo tax bu ñuy waaj a màggal Daaru Xudoos ñuy buub. keroog Baye Moustapha Gaye moom sëñ Bara Fatim Mbooj mii nee na ma bi ku sëñ Moussa di digle maa ngi toog ëttu kër Sëñ Blaat boobu yi nee na boobu bayal la fa lañ toog di jàng Alxuraan fa lañ ko tegal piliyaan mu wax ko nee na sëñ Moussa lam jotoon buub nii ci mbalit ci mbubbam la ko ëmb ni ma ku ñu wax sëñ Mor Saw for na fa ab duubal jox ko sëñ Moussa addiya foofu la leen ko digale woon. kon ab taxawaay la bu am solo boo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax. Sëñ Blaat nee na damaa laaj sëñ Modou nee na damaa laaj sëñ Modou sa Sëñ Blaat suñu borom da ko déggale woon ak sëñ Modou lool nee na dama ko laaj ni ko keroog bi nga jógee ñaaxeen ñëw njaareem ñu wax la xibaar bi nga dugg ca néeg ba tiim sëñ Tuubaa ci melokaanam woowu keroog laa bëgg nga wax ma noo def bu ma wax daray baatin nag wax ma saayir rek. nee sëñ Modou sa ni ko Abdoul Ahad mu ni ko Mbàkke mu ni ko keroog ki ñuy wax ci yoon wi naan moo fi ëpp pas-pas nee na ko keroog ak siwuma ci deedeel we waaw dañu ko ki ëpp pas-pas ci yoon wi keroog ak siwuma ci deedeel we moo tax sëñ Bay Jaxate ni ko sayamu rëy wañ daan musloo ko daw moom la yar keroog la sëñ Moussa xam ne responsabilité bi yoonu murit mi ngi ci kawam xam ne ba ko sëñ Tuubaa di waajal bi su tey taxoon ba loola jàllee nag tubaab bi dañoo daje ndax crise daa commencé diggu si njaarim commencé amee jafe-jafe léegi ñu ni kon sëñ bi moom fa mu nekk suuf du yàpp yaramam nañ waxtaan jëli ko bu guddee indi ko njaarim dencaat ko fi bu ñu xëyee déclaré ni sëñ bi dellusi na bu ko defee njaarim melaat na meloon. Sëñ Blaat nee na naari libaane yi ak tubaab yi bi ñuy def délégation ci sëñ Moussa bi ñu ñëw fi lañ ma fekk ma toog nee na biñ nettalee ba pare sëñ Moussa daa ràbbale ay baaraamam ni leen loolu rek moo ci seen xalaat ñu ni ko waaw mun leen néewuma du am de waaye bu dee am saa bakkan bii du ko fekk. sëñ Touba daal déetu ma nangu mu randu jëm fenn. Sëñ Blaat nee na keroog laa xam ne kuy liggéeyal sëñ Touba sa bakkan nga ciy teg moo tax diiru li mu fi ne saa yoo déggee mu jël engagement daan saa bakkan bi laa ci teg nee na foofu laa ko jànge sëñ Moussa yëmut ca loolu xam na pexey Touba yi moo tax mu titre foncier Touba bu wareeg dëkk yépp looloo ko may suuf si ci baatin sëñ Touba ko moom waaye saayir si ñu mën ko officialiser ba mu dëppoo ak sarti réew mi loolu sëñ Moussa la moo tax mu am baat bi mu am te ja jamono yooyu la ko def 1930 5 millions tàmbali jumaa ji ba léegi mat na dëkk ba jumaa dëkk bi rombagu ko ba mu koy tàmbali booba dara amut ràgg ak ràmm ak rafle doo nga fi nekk nit ñi amuñu luñ lekk amuñu luñ sol mu rëddu jumaa mag ñépp ni ko am ngeer buñ ko doon wut di ko làkke jumaa ji ngeer mu ko làkk amut ci tund wi yow nga ni da nga koy tabax xamoo ciment mu ni leen dëgg la xawma ciment waaye xam naa ki may liggéeyal sëñ Bamba mi liggéeyal xam na tubaab yi koñe ko ni ko léegi jumaa ji matériel bi koy liggéey bopp du ko yanu oto attunu ko saxaar a koy ñëw mu wut yoonu saxaar financé ci 10 millions ci jaww ji jamono 1929 jàpp 31 liggéey aw yoon képp ngir jaamukaay bi yàlla loolu boo doon wër histoire doo ko am amul sëñ Tuubaa bàyyi fi ay tuut tànk yoo xam seeni at bëriwut mu taxawu leen ndax ñi fi sëñ Tuubaa bàyyi ci mag bëriwut sëñ Moussa ci mag ñeent fukki at la am sëñ Fallu fanweeri at ak juróom-ñeent la am yu tegi weer ndax sëñ Modou ko mag sëñ Baara ci topp fanweeri at ak juróom benn sëñ Basiiru fanweeri at ak ñaar sëñ Abdoulahi borom dër bi ñaar fukki at ak ñaar ñii ñoo ca dooni mag kaneen koo fa mën a tudd fukki at ak ñeent jëm suuf la muy Cheikh Ibrahima ak Sëñ Blaat ak Sëñ Abdou Khadir ak sëñ Taalib ñoom ñëpp fukki at ak ñeent jëm suuf sëñ Murtala juróom benni at boobu yoon lañ am ñoo ñëpp sëñ Moussa leen taxaw ba kenn ku ci nekk bi nga waree wuutu sëñ Tuubaa néewuñu kii kat ni mu mel bàyyam da ko yarut moo tax kon sëñ Moussa la ko sëñ Tuubaa dénkoon ci njaboot gi def na ko sëñ Moussa moom mii nag moom la sëñ Tuubaa doon dajale loo mbooloo mi
su fekkoon dama koy firi ci wolof dama naan sëñ Tuubaa bi mu wootee dañu sëñ Moussa dajaleel ma mbooloo mi mu dajale mbooloo mi mu ni sëñ Fallu kaay teralal ma mbooloo mi mu toggi bernde joxe mu ni sëñ Blaat kaay wax leen li ma leen di doyee yoon wi ku ci doxee sa bakkan yaa ko tey leer na nañ ku ci doxee sa bakkan rek yaa ko tey amut luñ fi làmbut. sëñ Tuubaa nag dafa ñaan boromam ni ko yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa samla iñ maa suñ borom maa ngi lay ñaan sama taalibe yëpp na nga ma leen defal ci genn buum bu kenn faccat te nga dugalal ma leen ci sa tatal li nga xam ne lu ci dugg raw na. kon dajale mbooloo du caaxaan du caagin ni suwaala bu ma neexee wujj bu ma neexee lànk déedéet wa'tasimu la suñ borom wax wa'tasimu yàlla moo ni digal naa leen ngeen booloo ngir bañ xàjjalikoo bi mu ni jami'an yéen ñëpp laa wax amul borom garaat amul ku suufee yéen ñëpp fu ñuy daje amul ku fa jomb ñëw xanaa ku lànk ndigalul suñu borom wa'tasimu bi hablillahi jami'an suñu borom tegaat ci wala tafarraqu muy ñetti ndigal yu rot ci benn aaye booloo leen yéen ñëpp te bu leen tàggaliko noonu bon doon xeexit dañuy xeex ba pare àndaat waaye wur noo tàggaliko te lu nu tàggale nag du dëgg bakkan rek a nuy tàggale bakkan képp a nuy tàggale booloo leen ñëw ma defar leen noonu sunu defaru mi ngi ci nu ànd booloo leen la wax ñëw ma defar leen ñu defar mbooloo ak defar kenn yam daal ni li ngeen bëgg ci suñu borom te mënu leen koo ñàkk mi ngi nii suñu borom jox ma téye waaye duma leen ko jox mukk te boolewu leen seen bopp li fekk boolewu leen seen bopp ci lu leen boole rek lay nekk loolu yitte la ba pare dénk ko njabootam ñaar ñi ci mag da leen koo dénk sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina sëñ Modou Sa da leen a woo ci ak mujjam ñu toog sëñ Cheikh la jëkk a giseel ni ko Cheikh mu ni ko Mbàkke mu ni ko adduna dana soppiku te adduna soppiku la baaxoo ma bëgg bu adduna soppiku nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax da nga ko man sëñ Cheikh ni ko danaa ko man mu dem ab diggante mu woowaat sëñ Mbàkke Madina ni ko sëriñ mu ni ko adduna dana soppiku te soppiku la baaxoo ma bëgg bu adduna soppikoo Cheikh jiitu nga topp ci moom ndax da nga ko man mu ni ko danaa ko man mu def ay fan mu woowaat leen ñoom ñaar ñu toog ak moom ñuy ñett mu leen la ma doon kenn ak yéen laa bëgg nu wasoo adduna dana soppiku te soppiku la baaxoo ma bëgg bu adduna soppikoo Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow bu ëllëgee ku ca war a topp yàlla xam na ko damaa bëgg ngeen ànd te yàlla tax ni leen yéen ñëpp kenn ku ci nekk defal naa la loo xam ne man ngaa beru di dund sa aajo di faju te doo gis sa morom waaye bu ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa siggalu leen damaa bëgg ngeen ànd te yàlla tax nga xool ñoom ñaar ni ñu symboliser ànd bi ak seen rakk yi leen topp nga xam ni soxlawuñ dara ci seen gannaaw rek lañ topp effacer seen bopp bëgguñu dara ja bëgguñu tur doo leen dégg fenn ndax bëgg rek ànd boobu loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax sëriñ Cheikh Mbacke daan wax ni fépp fu fi waay nekk ci yéen di wax ci lu boole nit ñi mag yow ànd waaye képp ku wax lu leen tàggale tooñ nga yàlla tooñ nga ma loolu la daan wax daane nag mbooloo mi képp ku ci nekk di yàq am na lu lay dàq te du la bàyyi mukk te jàpp la bu la jàppee du la bàyyi mukk te rëyu la bu la rayee du la bàyyi mukk te tabbalu la sawara wala yaasu billah moo tax képp ku nekk ci mbooloo di yëkkate sa kàddu war ngaa natt kàddu gi bu ma ko yëkkatee lu muy jur ban effet lay def ngir loolu nag moo taxoon sëñ Cheikh Mbacke taxawal daayira bi jëkk a juddu ci yoonu murid diwaanul muridina la 1941 la ko sos sëñ Moussa ci jëndu carte sëñ Moussa la defoon muy président ba mu jël sëñ Fallu toftal ca doomi sëñ Touba yëpp nekk ci bureau ba loolu bu ko saytaane yëqut woon tey daayira bu fi man di nekk doomi ku fi nekkal sëñ Touba koy jiite waaye saytaane du nu bàyyi nu ànd te noo ko dooleel te suñu bakkan képp lañ topp daayira boobee tuuti la dox sëñ Moussa nelaw adduna salfaañe ko tas ko sëñ Cheikh jaajowaat taxawalaat beneen daayira ndax nee na moom bu ñëwoon te fekk fi sëñ Touba dana woote ndax dañ koo dajaleloo mbooloo bi moo tax 1958 mu sosaat beneen daayira tudde ko muhibbina fi xidmati xayril mursalin ñu demaat tuuti adduna dugalaat ci loxoom objectif bi mu amoon bëgg ko ci mu door a taxawalaat ittihaadu atbaa'il xadim li taawun wa tawasuk bi diwil xadim ca la daayira yépp juddoo ngir takk mbooloo mi mu doon wenn say diiwaan boobee nag sëñ Ahmadul Muxtaar mii fi nekkal sëñ Moussa moom la ni dañ ko dekkalaat kër gu ne am na daayira waaye nañ samp loo xamante ni mooy symboliser kër sëñ Moussa
bokk yi sëñ Modou jenn jëmm rek la jenn waaye daa ami cër muy ay doomam foofu waaye neex mën na fa ne waaye jëmm ji nag ci cër yi la ne cër yi ci jëmm ji la ne mboolem doom jum jur wala seex bu aju ci moom nañ ko jàppe ni ab cër la waaye nag cër bu ci yëg sa bopp ba ni damay beru fa nga jëm doo fa tekki dara te fi nga jóge ab légat nga fi bàyyi loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ku ci jàpp benn cër nag fi mu doon nii di wodd ka neggal te amoo soxla ci jëmm ji boo paree du rafet jëmm ji la ñuy solal mbubb mu doon rafet waaye gis nga fi mu doon nii boo takkoo ni weer takkub jaaroo sol yi dàll sol mbaxana te soloo mbubb ku la gis dana xam ne dof piir nga moo tax suñ kër yi ñu neggal dana amutum xel waaye bu amoon xel jëmm ji la ñuy solal mbubb mooy nan fi nekk ngir suñ Muusaa te du tee suñ kër yi dund ndax buñ solee mbubb sàngale na loxo sàngale na yaram wi lépp sàng na lépp suturu na waaye gis nga sama loxo bi bu ma ko beroon xottiloon ko jasineer sol ko ci ku ma gis day xam ne kii dof piir la te yi ñuy natt du nattukaay ay diwa bari mbooloo diwa nangam yooyu amul sens yooyu ay ndénkaan rekk la gis nga nopp dégg lañ ko dénk su mënatul a dégg amul njariñ ay bët xoole lañ ko dénk dañ ko dénk moomu ko mais jëmm ji la concerné bu ay bët kii gëmmee fi mu doon nii deetu gis du caagéen bët yi mooy am jafe-jafe jëmm ji bopp mooy am jafe-jafe parce que moo mënatul a dem soo amee problème mu wax yow yaay am problème parce que mënatoo communiquer soo amee problème mu tànk mënatoo dem yooyu ay jafe-jafe la yoo xamante ni cër yi lay doon yooyu mooy yi ñuy gàllankoor yooyu lañ war a dindi ci suñu biir fas yéene doon njabootuk Sëñ Tuubaa sàppe ci gannaawam di déglu ndigal te jëmmal kër gi loolu rek la kilifa yi kër gi bëgg moo tax Sëñ Ahmad sampoon li ngir bañ mu doon ab structure boo xamante nay gàllankoor nga naan man damaa bokk fee mënumaa bokk fee yooyu moo tax amul sax ay carte ndax doon nañ membre yi Sëñ Muusaa ba pare ñun ñi nga xam ne Sëñ Muusaa yi suñ buntu Sëñ Tuubaa ñun ñëpp doon nañ membre yi daayira ba pare soxlaatul ngay wane aw carte ñu door a xam ne bokk nga déedéet bi nga joxee sa bopp ku bokk ci kër gi nga bokk nga doon membre léegi li ci des kay mooy jëfe ndigal ak ñàkk jëfe ndigal léegi moo taxoon ñu ne léegi nañ wut ay reçu bëggoon taalibe bu ci nekk at mu jot nga dagg ko muy 1680 ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-benn nga def ko addiyee Sëñ Muusaa te ci bis bi ñu jëm dong lañ koy dugal tool àllarba dong la yi ñu daan bay ci àll bi moom lañ formalisé def ko soo mënul 1680 yi mënoo ko dagg benn yoon ñu ne la léegi kaay weer wu dee joxel 140 francs ñaar fukk ak juróom-ñett par weer at mi mooy 1680 mu doon àllarbay Sëñ Muusaa ñu delloo ko ci liggéey bi ngir jëmmale ko Sëñ Muusaa firndee na ko sunu ànd Sëñ Muusaa nag ne woon na sama mbaar mii ko yaakaar ni saw jën a ko yanu seppil saw jën te dem mbaar mi suñu borom def na ko ba pare tëddee du àgg suuf ndax daana wax ni lépp lu waay am ci Sëñ Tuubaa ba nga koy liggéey maag yow a ko ànd ba pare nag ma ëppalee leen njuréel gi kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax 140 yooyu itam fi ñu ko jële mooy Sëñ Tuubaa ci ak mu jëm bi muy santaane jumaay Tuubaa ji daa fekk ca déwén sa maam Cerno Birahim ñëw fa jox ko ñaar fukki junni ak juróom-ñett addiya Sëñ Tuubaa dénk ko soxna suñuy wax Awa Saar ci bëkk néegu Sëñ Tuubaa bu jigéen la woon bu ne ca kër ga yori buntu ay nit di fa jaare di dem ci sëñ ba mu amee at tubaab yi xamal ko ni ko jumaa ji nga bëgg mën nañ laa may autorisation bi parce que mosu ñoo xam sa bëgg waaye nag tubaab moom xamul tool bu ñuy bay te ñorugut xamul àllarba ju ñuy dajale te ak séegut lim xam mooy da ngay ubbi compte banque dugal ca xaalis ñu tàmbali liggéey bu la jeexee ñu arrêté ba nga dajalewaat ca lañ ko may autorisation mu ubbi compte banque léegi war a dajale bu xaalis ca la sëñ bi wàññi loo lim boobee mu joxoon soxna Awa Saar muy ñaar fukki junni ak juróom-ñett Sëñ Tuubaa ni kon ku joxe ñaar fukk ak juróom-ñett mooy sa njot ci sawara mu jëm ci liggéey boobu yi maam Thierno ni ko ndax manees na koo yaatal Sëñ Tuubaa ni ko ba kiri koro mën na faa dem ku ngeen yéen a jàmm daa ni ku ko mënta joxe ku yor sa kilifteef na la ko ba joxeel boobu ku ko mënta joxe ku yor sa kilifteef moo la koy joxeel ca lañ dajale juróomi million dugal ko ci banque bi sëñ bi nelaw loolu la fa bàyyi fekk tubaab bi am na ay laxas yum ca def ba jot caa sànq tuuti waaye bi sëñ bi dem xaalis ba jeexut ma nga fa. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay bi di la ziyaare bu baax a baax di nuyu mbokk yi fi teew yépp mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi fi teew yépp ci turu sëriñ Ahmadou Makhtar
waaye mënees naa wax ne turu sëriñ Mouhamadan mii ndax moo ko fi nekkal ndax léppi sëriñ Touba la ci tey moo fi taxawaayu Cheikh Moustapha ñi ngi leen di sant bu baax di am mbégte mu rëy ci yéene ju rafet ji ak pas-pas bi ko lal ba mu jur jataay bi muy jataay bu am solo di jataayu jullit di jataayu taalibe muy jataayu fàttalente ak soññente waaye sëriñ bi li fi ma toon wax lépp mbokk yi wax nañ ko rawatina sëriñ Ahmadou Ndiaye mi fi jàll léegi mu mel ne man samay kàddu dama koy jool ci ay sant rek ak ñaan sant yi nag ginnaaw bi ñu la ci jiitalee ñu ngi koy teg ci sa loxo di sàkkit ñaan nga ñaanal noonu lu sa njaboot gii fi nekk muy sëriñ Abdou Khadir ak sëriñ Khadim ak seen bokk yi fi ne yépp di la xamal ne seen nekk ak yow it sëriñ bi yëg na ko rafetlu ko ñu demee ne ñoom ci yow ñépp sëriñ bi mi ngi lay fobaat seeni loxo di ko teg ci sa loxo ci xamal yaa fii seen lépp te sàkku nag ginnaaw bi ñu la ñaalee gudd fan ak wér di rafetal sa taxawaay ci lislaam ci Sénégal gépp waaye rawatina gox bii nga nekk ñi ngi sàkkoo ñaanal leen ñoom it yàlla bàyyi leen fi ñu gudd fan ci wér te yoon wi ñu nekk ñu gën cee xóotal gën cee jubal waaye yàlla yëkkati leen ci defal leen ci ay ndam ndax ndamul yoon wépp la ñun de fee ñu nekk wax dëgg yàlla amuñu lenn lu ñuy jaaxle ci gox bii wala lu ñu tiit ndax xam nañ duñ fi yàq te luñ mën ci defar dañ ko defar nag dafa jafe ca metti kon sëriñ bi loolu laa amoon rek ci li may wax ci li ci des nag muy sunu mbokki taalibe yi muy jataay bii nga xam tey ñoo ko waral jataay fàttali konte la sëñ Axma fàttali nañu li ñu war a xam lépp jataay soññente la soññ nanu nun ñëpp ñu xam ne diwaanu Muridina sëriñ bi ba mu koy santaane dajale ay addiya rekk taxutoon dafa bëggoon lu jëmmal Cheikh Moustapha ci Daaru Xudus dajale taalibe yi ndax njaboot gi ci boppam mosuñoo tasaaroo waaye nag lu tax taalibe yi xamante lu tax taalibe yi mën a duggante mën a dimbalante ba war ma ak yërmande ji war a dox seen diggante ñu war ko mën a dund ci dundal ko jiite ji loola ba mu amee ñu wax ne nañ seet li nga xam ne ay jeexital la yu Cheikh Moustapha bàyyi yenn yi sax jóge woon ci sëriñ bu mag bi sëriñ Tuubaa lañ koy wooteel ci sëriñ Tuubaa du ko ñu fàtte waaye nag bis boobu dafay am jeexital ci bépp jullit ci bépp nit sax lay wax boo xam ne yëg na sëriñ bi jeexital gi mu war a am mooy fàttali ko xam ne bisa ngi ñëw ñun ñëpp dañuy soxloo taxaw di ñaan waaye bisa ngi nii boo xam ne kiñ gën a yaakaar ginnaaw Nabil Moustapha moom lañ war a taxaw tey xool lim gënoon a bëgg ñu di ko fàttali ko mooy alxuraan ak xasida ñun ñëpp ñu tuubaat delluwaat ci sunu borom ca kenn ku ne soxla woon na saa su ne muy fàttaliku sunu borom ak a jéggalu mu mel ne kon ñëwin wi lu ñu war a jàngale la ci xale yi ak mag ñi nga xam ne xëy na dañoo umpale taxawaay boobu nag diwaanu Muridina rek moo ko def ndax diwaan mooy njabootu Cheikh Moustapha ñoom la ñuy woo ñooy wuy ji ak bokki jullit yi nga xamante ne xam nañ bis bi te na mu ca dem ku ci ñëw it ñoo lay dalal ñooy ànd ak yow liggéey bi kon loolu moo yitte ji ñu waxit ne
disu ci teg kenn lu mu mënul ndax kenn ku ne fa nga ne di fa liggéeyal yàlla yaa nga fay am looy tegoo ci jamono neexul moo waral 26 yi nga xam ne ca cosaan la woon tey bu fekkoonte ne dañ koy xaymawaat dana ëpp loolu fopp di dem waaye ñu ne nañ barkeeloo tur woowu nga xam ne ci sëriñ bi ci boppam moo ko joxe woon mu mel ne ni mbooloo mi toll nañ ñoo xam ne bu ñëpp maase woon di ko joxe lu bare ci liñ nësaloon a def danañ ko man loola nag waa Louga buñ amee yitte ju toll ne wax ne ñoom dañoo bëgg a dajale seen bopp ci njaboot gi ñu waxtaane loolu duñ man lu bëgg ci sëriñ bi it am ci contentement lool bëgg ci lool yokkit yaakaaram ak it nag di leen ñaanal ñu jàpp ne lii nag ab tàmbali la waaye ñi mel ni yéen ñëpp ci gox yu fasantikoo ci Sénégal dañ taxawal lu mel nii ndax lii jëlale na jataay bi ngeen toog di gisante sëriñ bii di sëriñ Mouhamadan ñëw teew fi njaboot maam Cheikh Ibra Fall nekk fi ñëpp say doxin ñëpp rafetlu nañ ku bëgg lu baax ku ne rafetlu na sa doxin ndax kenn nattabliwut ki nga doon waaye nag jataay bi rek wane na ci lu bari ñu ngi lay jégalu nag di sàkku it nga ñaanoon ñi ngi àndoon ak sëñ Abdoulaat mii sëñ Aliou mooy waajuram xam naa mën nga am xëy na li ngeen di gisee du bari waaw rakk sëñ Cheikh Aliou la fii nag taalibe Daaru Xudoos yu bari daje nañ fi waa kër sëñ Ibra ab sutoo ngi fi ñëpp ngi fi macha allah bi ñu ñëwee kon sax njaboot a ngi nii ñu jox la rek bu fekkee am na loolu nu mën a yokk nga yokk nu ko bu loolu ñu tàllal loxo yi nga ñaanal nu rek luñ si am jël. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk julli fi teew mbokk taalibe yi sëñ Mahmoudane mi ngi leen di nuyu islam boobu nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp mbokk julli yi mbokk taalibe yi nee na daanaka sëñ Ousmane Pakke li mu wax doy na sëkk nee na sëñ Ahmad Ndiaye ngiraan tamit li mu wax doy na sëkk nee na daanaka loolu mooy solos jataay bi nee na ginnaaw bi ñu ko ziyaare di ko dalal di ñaan yàlla wéral ko guddal fanam nee na moo ko rakkam yeeg doomam yeeg taalibe yi fi teew yépp nee na mu lay seedeel taxawaay bu rafet bi nga xam ni sëñ Abdou Khadir Mbàkke mii ak sëñ Xaadim Mbàkke mii taxaw nañ ko fii ci dëkk bi nee na te leen war ci islaam ak ci mbokk gi ak ci taalib yëpp ñu ngi koy def ba def lu ñu mënul sëriñ bi rek la ñu xool ci ñun ba xew rek danañ ca taxawaay boo xam ne dañ ci xaw a am kii sax nee na moom mi tamit ñoom ñu am taxawaay ci moom nga xam ne lu xew rek dañ ci taxawaay boo xam ne da ci am kersa sax ngir jëmmi sëñ bi rek neen loolu lépp jëmm sëñ bee tax neen loolu mu ngi la koy seedeel nee na mi ngi sàkku ngeen ñaanal leen bu baax yàlla wéral leen guddal fan te àggal seen yéene nee na ndax yàgg gi fi ñu war a yàgg nii sag la ci islam bi sag la ci ñëpp
di sant ci mbokk yi. lii li ñu waroon di def la ak fan mu def. nee na ci at mi ay yoon yoon. nee na lii lu ñu waroon def la ay ci at yëpp. ci at mi ay yoon yoon ci at mi ay yoon yoon. waaw ndax lii jataay bi jëlee nañ ci loo xam ne yu bëree bëri ni dana xew te ni ñu. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.